أنا سيد الذي قادت شهادته باستراحك مني ساعات حق لصدق حق ومحمد لم تقني مطلق بالفتح يلام أنت الرجل الذي تفيد لدق والجد يا سلحق يلام أنا الأمين الذي خويتني بردا للفر والجد يا سلحق يلام أنت النبي الذي قد كنت بي بمنى أنت الولي الذي لا أبتغي بدلا به ولي كنت به تأمين ينام أنت الأمين الذي وجهت لي لا برور وغفير المكر ينام لا مخزي القلب والأسائي جملتها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk julli yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax leen ndokkeel ñaanal Mouhamadou Mountakha suñu borom leen aw fanaan waaye di ziyaare Serigne Abdou Aziz moom njabootu Serigne Abdoulahi Coumba Touré yëpp tàmbalee ko ci Serigne Cheikh tey ñëw nañ fii ci daara yi Serigne Mbacke ànd ak kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba ci teewaayu jëwriñ sëñ Modou Dame mi nga xam ne moo jiite kuréelu Ngoundiane bi ànd koog jëwriñ sëñ Aliou Sène waaye sëñ Aliou Sène ak sëñ Aliou waaye ak Jibi Sène ànd ak soxna Bambi ak soxna Fatou Sall ñu teewal mboolem kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba ci kàddu Bassirou Amar mi nga xam ne moo jiite liggéey bi nekk ci Dakar ñu ngi ziar bu baax Serigne Mbacke dana ndokkee ci bés bi di ñaan yàlla na ngeen ko yàgg a teewe ñu yàgg ko ci liggéey Seydina Muhammad kuréelu Sarsara di ñëw ànd ak yéen liggéey bi fekke bés bi di ñaan rek lépp lu ngeen ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu sëñ Abdoulaye sa waajur woowu baax woowu nga xam ne képp ku ko xam na ko ci dëggu xam na ko ci jaam nangoo jaamu yàlla ndax wax naa ko léegi sëñ Cheikh bés bi ma ko siyaare bi yor màggal ma ànd ak sëñ Abdou Mbaye borom jox nañu bind boo xam ne nii ba ilaa yow mi din du denc suñu jëm kon ñu koy ñaanal bu baax suñu borom doolee guddal fanam doolee ko suñu borom yokk leeram te njaboot gi fi bàyyi yëpp suñu borom bàyyi leen fi dañ yàgg koo ñaanal di jaay Seydina Muhammad xam naa kàddu yi du bari waaye liñ bëgg a wax rek mooy dégg nañ ci liggéey bi rafet bi nga xam ne ni njaboot gi def nañ ko ci ginnaaw ak àndandoo bi ak bennoo bi ànd ko mbokku taalibe yëpp islam yëpp daje na Mbàkke ñu ngi leen di ziare bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax ñii fi teew tuuti na waaye ñoo teewal kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba yëpp Serigne Bassirou Amar léegi mi ngi woote di feeñal yéeneem ak bëggoon a tax waaye dafay am organisation bu mu nekk boo xam ne ni moo ko tey ñëw tey waaye mu doyloo jëmm yu baax yi nga xam ne ni ñoo féete mu daal kon ñu ngi lay ndokkeel te lay jot am nuyoom ak ziyaaram ak ñaanam yàlla nañ ko suñu borom teewaloo ay at yu bëree bëree bëri di ziar Seydina Muhammad Makka la ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax kàddu na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli mbokki taalibe bu ngeen déggee njàng moom du suuf waaye dégg kàddu yi am solo yi nga xam ne suñu mbokku taalibe ñu ngi koy yëkkati léegi jëme ko ci Serigne Abdoul Aziz nga xam ne lu am solo lañ ci amal ñu ñoo yëkkati kàddu gi nag kuréel la mooy nga xam ne fii ci tund wi fii ci gox bi fii ci jamono yi nga xam ne kër yi nekk mooy kuréelu Sarsara yi nga xam ne ñoom kat ñoo yor kuréelu Sarsara yi nga xam ne fa la Sëriñ Tuubaa demoon liggéey fa borom ba liggéey ba am solo boobu ba suñu borom gërëm ko suñu borom def ko ni mu ko def
ñii teew tey dañoo ñëwoon tey fekk sëñ Abdoul Aziz mii ak sëñ Cheikh mi nga xam ne xalifaam ngir lan ngir feeñal seen liggéey feeñal seen cofeel waaye yeesal seen njëbbal ci sëriñ bi ndax sëriñ Tuubaa day jëm na ñoo xam ne boo gis muy sëriñ Tuubaa rek comme sëriñ Tuubaa la doon te kii mooy Nourou Sarsara sëriñ Abdoul Aziz nee na mi leen di sant ñu leen di ñaanal nee na kontaan na bu baax jëm ci yàlla rek moo tax ngeen ak sëriñ bi nee na sëriñ Tuubaa mi tax ngeen def gis na ko yàlla leen sëriñ Tuubaa fay kon lan wax inna llazina ila Sarsara qad asadu si ay leen faana koo daanee ni Abu Sara loolu yàlla nga leen dal ci barke Borom Tuubaa nga xam ne leen xolam sëgg na xelam dal na yaakaaram tam mi ngi dëgër waxtu bu nekk nee na mi fi ginnaaw loolu mi ngi feddali kon li nga xam ne doon seen diggante ak moom ci barke Borom Tuubaa sant nañ ko ñu taal loxoy sëñ def naa incha allah